dafa am loo xam ne gàcce la ci ñun ñiy woyee suñu bopp patriote dafa am loo xam ne gàcce la. Naby Vision. du ma wax fi ñu Sénégal teg de ak fi ñu àdduna teg àdduna bi yëpp man ko rendre hommage la jeunesse sénégalaise ñu def loo xam ne histoire da kiy bind. jàkkaarloo ak Macky Sall ci li mu yoroon ci ay gànnaay ci koppar tubaab yi dar ko ànd ak moom taxul ñu reculer am conviction ci combat bi gëm ko ba yàlla may ñu ndam ñu ànd nag ak leader bu mat leader boo xam ne fu ko xaalis fekk ak lu mu bari bari fa la koy bàyyi. mu am lum ñu won ci ngor ci éthique ci probité morale ci dëgër fit ci jub moo tax ma ne nit ki booy ànd ak moom wallaay xamal lu tax ngay ànd ak moom man bëgguma kuy ànd ak man te xamul lu may xeex ndax képp ku ànd ak yow te xamul véritablement yow li ngay xeex ëllëg yéen ñaar di ngeen mujj am problème. ndax ba muy ànd ak yow moom sax xamul vraiment lan moo tax muy ànd ak yow ndax ku xam lu tax nga ànd ak Ousmane Sonko kenn du la dégg ci réseaux sociaux yi ngay coow ay coowalu xaalis ci nguuru président Ousmane Sonko jamais de la vie. dafa mel ni ku dugg ci l'islam wala bu fekkee diine chrétien yi la ma ne ku ànd ak yonent yàlla Isa Jésus Christ. Naby Vision. waa dugg ci l'islam ndax nangu nga ne l'islam daf la proposer programme bu baax yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wa sallam doy la njiit doy la yonent nga gëm ne yàllaa ko yónni waa léegi bu fekkee ne dafa am benn compagnon boo xam ne dafa def naka su dul noonu waa léegi yow kon da ngay takk say rajo naan l'islam du li ngeen ma waxoon yéen ak ñi fi nekkoon yéen a yab ndax am na koo xam ne def na naka su dul noonu kon fàtte nga yonent bi fàtte nga lim la wax yëpp dama ni nañ leen bàyyi caaxaan bi te xam ne gis ngeen état ak programme bii ñu am ak yéene bii ñu am ci Sénégal du ay caaxaan non du ay caaxaan am na influenceurs yoo xam ne nag dañuy dàq ganaar di waxaale seen soxla wax ji nañ ko waxte dee dañuy dàq ganaar di waxaale seen soxla ndax jàpp nañ ne ñoom am na lu ñu tekki ci projet bi am na lu ñu liggéey ci projet bi ba ñoom dañ leen war a woo nommer leen comme ni ñu nommer seeni moroom comme nag kenn nommé wu leen naqar boobu noonu saa yu ñu amee occasion moom la ñuy génnee. Naby Vision. fii kenn dof lu ngeen xalaat sax bala ngeen koy wax xam nañ ko waaye gis ngeen nit ki jaam bi da ngay gëm yàlla doyloo ko ba pare wóolu ko te xam ne gis nga li nga nar a doon. li nga nar a doon ëllëg wallaahi kenn mënu la koo xañ jiitu na sa juddu yow jiitu na sa gane àdduna li nga war a doon ëllëg jiitu na sa gane àdduna gis nga li borom bi bind sa jëb yi bu fekkee ne dangaa war a doon dara dangaa war a takk ndombay tànk dama ne bu àdduna bi yépp booloo woon ne dañ la koy xañ yàlla gàcceel leen dinga ko doon waaye it bu fekkee ne kenn du la nommé bu fekkee ne doo am ndomba tànk wallaay bu la américains yi anglais yi chinois yi ñëpp jàppale woon du tax nga am ndomba tànk nit boo gëmee yàlla da nga koy wóolu da nga koy doyloo te li taxoon ñuy xeex véritablement wallahi li taxoon ñuy xeex véritablement
pour ñi nga xam ne ñoo sincère ci combat bi du woon pour ñu nommer ma wala pour ñu woo ma wala pour ñu reconnaître sama liggéey yow waruloo sax lijjanti ku reconnaître sa liggéey. Naby Vision. yow li nga war a def mooy accompagner sa projet protéger sa projet bu fekkee ne yaa xayte am na ci loo xam ne teguwul ci yoon bu fekkee wax nañ la ci wala ñu jox la dossier boo xam ne jàpp nga ne lii méngoowul ak li nga xam ne moom lañ la dig méngoowul ak li nga xam ne moom la président Ousmane Sonko doon produit waaye yaa xayte am na foo mën a jaar am na foo mën a jaar ba jot yenn kilifa yi ne leen lii ak lii ak lii ak lii lan ngeen ma ciy wax leeral leen ma bu fekkee ne dëggu nga ci li ngay wax laa wax yaa xayte am na foo mën a jaar ba leerlu waaye du tax nga ñëw ci réseaux sociaux yi naan ñi fi nekk ak ñi fi nekkoon ñoo yem ndax yamuñu bokkuñu sax président Ousmane Sonko laa wax mat na njiit doy na kilifa doy na leader te am na loo xam ne du ko mës a bàyyi mu jàll wax na ko du benn du ñaar du ñett képp koo xam ne yaa ngi ci gouvernement woo képp koo xam ne yaa ngi ci administration bi moo xam nga bokk Pastef moo xam bokkuloo Pastef ñu tudd la ci wàllum détournement ne serait-ce bu fekkee ne serait-ce 10 000 francs CFA. Naby Vision. président Ousmane Sonko du la ko baal te wax na ko à maintes reprises waaye léegi nag nit ku mel noonu lan ngay tiit ci ay mbiram nit ku mel noonu lan ngay tiit ci gouvernement am dafa am loo xam ne dafa ñaaw sax ñu naan patriotes yi ñu ngi koy wax sur les réseaux sociaux dafa am loo xam ne ngor moo ko mayewul nit ki du lu nekk rek nga taal sa caméra toog ci réseaux sociaux yi wacca non un peu de retenue et de responsabilité il faut avoir le sens de la responsabilité ndax dafa am nu ñuy xoolee ñun patriotes yi adduna waxuma Sénégal waaye adduna dafa am nu ñuy xoolee ñun patriotes yi te gis ngeen sous région bi waxuma leen Sénégal rek mais sous région bi dañ cee bëri ay noon yoo xam ne même bu ñu déggul olof am na ay sénégalais yu leen di expliquer li nga xam ne moo xew Sénégal léegi ñooñu ci liñ leen di expliquer rek la ñu mën a jàpp bu ko defee ñoom ñu taal seeni caméra dugg ci réseaux sociaux yi commencé yàq deru Ousmane Sonko deru son excellence le président Bassirou Diomaye Faye naan leen Pastef am na ay détournement état gouvernement Ousmane Sonko am na ay détournement te fekk ne yow mii nga xam yow mii di ko wax sax yow amuloo lu la leer trop ci li ngay wax. Naby Vision. ndax dafa am loo xam ne dañ ñu ko mës a jàngal mooy buñ la waxee dara na nga vérifier ci say source te source yooyu pour nga vérifier ko mooy il faut nga dem ba ci ndeyu mbind bi il faut nga dem ba ci nga xam ne ki nga xam ne moom la concerné ki nga xam ne bu fekkee dañoo joxe ay koppar nga dem ba ci ki nga xam ne moom moo yor koppar gi mu ne la diw nii ak nii ak nii ak nii ak nii la demee. Ousmane Sonko neewul ñi nekk ci gouvernement bi yépp ñoo baax déedéet ndax Ousmane Sonko mënu la xam doomu aadama bu ne la moo nekk sa biir xol ak sa biir xel mënu koo xam njott bu rafet la mën a am ci yow par rapport ak li nga ko war waaye mën nañoo dem ba ci biir nga soppi doxalin mën nañoo dem ba ci biir nga def naka sudul noonu bu boobaa moom bis bu ko yëgee dina def aussi li nga xam ne moom la ko conscience am jox waaye neewuñu leen Ousmane Sonko ñi mu fal ñépp ñoo baax comme Ousmane Sonko nu mu mel déedéet loolu amul fenn ci àdduna bi loolu yàlla defalu ko mbindeef buy dox ci kaw suuf kon bala ngeen di takk seeni rajo dem ci réseaux sociaux yi di wax lillahi wa rasuli am leen respect ci sacrifice yi nga xam ne président Ousmane Sonko def na ko. Naby Vision. waaye alhamdulilahi rabbil alamin ba nga xamee ne patriotes yi les vrais patriotes kenn mënu leen yóbbaale ci ay caaxaan